asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa ñu mami ñoo ñëw yéen di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax waa tey ñu fas yéene ñëwaat ak yéen seen benn recette suñu ceebu yàpp bu gaaw bu rapide bu neex bu sax saab waaw mu ngi noonu dem naa marché ba ñëw jënd naa sama ndawal def naa ko ak sama ndox xorom ba mu set daggate ci sama benn doomu soble daggate ci sama ñaari doomu laaj ak sama kaani perte bi bu sax bi pikante bi mu ngi noonu léegi teg naa sama diwlin daal di xaar mu tàng daal di koy rosi ceebu yàpp bu gaaw ceebu dimanche rek lañ koy def bu gaaw bu sax sàpp bu neex macha allah. waaw di leen wax nag bu leen fàtte di aimer di abonné di partage suñu vidéo ak waa Waañu Mami. mu ngi noonu comme dab rek man bëgguma diwlin bu sens damay daal di fas yéene jiwal sama lépp daal di ciy def daal di koy def ba bu am jom mu ngi noonu soble beeg yëpp def naa ko ci daal di yëngal lépp fii tuuti fii ak 10 à 15 minutes ñu ñëw xool ndax suñu soble xonk na suñu ndawal xonk na incha allah. waaw ak waa Waañu Mami ñoo ñëw di xool nag suñu cin nag ni mu toogee nii nag noonu macha allah ndax bi jeex na kii bi ñu ngi xaar mu gën a fer léegi dama ciy def sama poivron ak sama laaj sama nokkul sama waaw seedano poivron vert kaani paprika bi laaj kaani ak tuuti poobar da ko ciy sànni ci rosi bi ba mu gën a doore noonu laaj seedano kaani vert jaune rouge bi paprika laaj ak sama saf-safal noonu léegi dama ko ciy def ci rosi bi nii ba mu gën a doore ceebu yàpp lañ wax de war a saf-saf rosi bu jaar yoon waaw soo ndawal lañ ni gis ngeen ko doore na macha allah xonq na li ma bëggoon daal doore ma bëggoon ñu ngi ci doy na ma mën naa ko ñu liggéey fii te nag man 1 kilo ak genwaa libar ceeb rek lay sóor damay def 1 litre 500 luy ñoral ndawal bi ak ceeb bi parce que ndaw dafa gaaw a ñor kilo ak genwaa libar rek lay sóor waaw mu ngi noonu suñu nokkos ceebu yàpp ngi noonu lépp a ngi ci biir am na soble am na laaj am na kaani am na poobar am na céleri am na poivron vert jaune rouge am na sunu saf-safal ak base de soble ak laurier ak laaj mu ngi noonu lépp daal lañ ci biir nokkos nañ ko ba mu saf sàpp fas yéene def suñu biir cin bàyyi mu ànd ak suñu ndawal ànd ak moom ñor le temps que suñu ceeb di suus ndax man ci micro-ondes bi laay tay mu ngi noonu def nañ suñu nokkos bu toog fas yéene ko suñu ceeb yàpp bu toog waaw noonu la waaw Waañu Mami ñu ngi noonu suñu nokkos ñor na macha allah gis ngeen suñu ndawal lépp ñor na suñu ñeex a ngi noonu lépp jaar na yoon daal sàppali nañ ko dolli ci tuuti xorom ak suñu saf-safal tuuti rek sàppali ko ba mu sax rek damay fas yéene daal di ñëw daal di sóor man nag ndawal gi yàpp beeg lépp laay boole sóor ceeb yàpp waaw lépp laay boole ñu noonu duug naa ci lépp ak di leen wax rek nag bu leen fàtte di aimer di abonné di partage suñu vidéo ak waa Waañu Mami leen jaajëfal saa su ne baaja nañ suñu ceeb suñu lépp ànd na tëmbal suñu kaani daal di koy bàyyi mu jël temps wàññi suñu fo bu mu dugg ñu noonu di xaar fii ak 10 à 15 minutes rek ñu daal di ñëw daal di xool suñu ceeb toogee ak waa Waañu Mami waaw mu ngi noonu nag waa Waañu Mami ñu ñëw nag fas yéene jekki suñu ceeb xool suñu toll noonu macha allah muus na daal di jekki yëpp
ba ci kii ñu noonu daal yekk nañ yëpp masha Allah. Léegi nag fii ak 5 à 6 minutes wala 10 minutes rek ñu ñëw yàq nag suñu ceeb nag insha Allah. Waa waañu ma mi ñu ngi noonu nag ñoo ñëw ak yéen doon leen taajal seen ceeb bu yàpp ngi noonu yàpp ceeb masha Allah. Togg nañ ko ci bismillah àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. mu ngi noonu daal li ñu soxla woon yëpp jox nañu ko suñuy crédité ngi noonu suñu ceeb doore na masha Allah. suñu ndawal ñor na saf na sàpp neex na. waaw li ñu soxla woon daal jox nañu ko ku bëgg rek mën nga jaar fi nga jaaroon recette bu rapide bu neex bu saf masha Allah. añu dimanche la daal mu ngi wax. ok maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp nag kontaan ci yéen di leen dox seen wàccuwaay di leen wax bu leen fàtte di abonné di partager di aimer suñu vidéo ak waa waañu ma mi ñu leen di jaajëfal bu am commencement mais bu amul fin di leen jaajëfal yéen ñëpp kontaan ci yéen di leen bëggee di leen màggal bu baax a baax a baax ak waa waañu ma mi jërë ngeen jëf.